cheikh bi ki neena dafa yonne xaliss wajuram bu goor ngir mu takal ko ci soxna wajuram bi jël xaliss bi dem tak ci kenen kum doon labat mom mu wax ko mu ne ko tak na ci soxna mu ne lolu mom ban taxaway la wara def ak wajuram bob alhamdulillah taxaway bi mara def ak wajuram bob ci walu orientation bi wessu wut rek ban ñun te ji ma wuti wat lu mu takke soxna te bu ko amate ba diko tak mu doxal sa boppam wala mu seet keneen ku ko doxal loolu waajuram def xëy na aajoom dafa toll foofa te amul woon lum doxe lu mel noona te xëy na rus na koo wax doomam su fekkoon ne waxtaan na ci ak moom bi lay gën a jaadu mooy doom bi balaa takk soxna ma jàppale waajuram ba mu takk soxna ba noppi mu door a dem tacci soxna waaye ginnaaw nag noonu la mbir ma demee ma fàttaliku rek la yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxoon nguur sa ñëwoon ci yonente bi alayhi salatu wasalaam ne ko man day sama bàyyi dafa sàcc sama alal mu ne ko li nga wax rëy na ba ëpp anta wa maaluka li abik yaa sa alal lépp sa bàyyi leen moom kon loola fay ba mu fàttaliku loolu te jéem koo dëppale ak kaabo bi te jéem a góorgóorluwaat wuti soxna te saral xolam ci loolu yi mu defal bàyyam ndax tuyaaba ji rëy mën na ko caa jële mbiram itam mën na caa baaxe ndax diggante doom ak waajur day la fa nekk ci xeeti xaq yoo xam ne doom yoreel na ko bàyyam sunu borom tabaraka wa taala rek moo xam nan toll wallahu taala aalam wafaqakum allah macha allah jazakum allahu xayran.